nee na ci alquranul karim salaatu awraatin mi ngi ci suratu nuur ak ya ko jiitu waaye waxaat na ci suratu nuur bu leen wanee gannaaw bay dem su ngeen ko soxlaa bu leen ko ne ee Muhammad laa tajcalu duaa ar-rasuli baynakum ka duaai baadikum baada waaye yàlla dafa caa joxe misaal ne moom modèle pire la daf ne fu mu koy waxee yaa ayyuha nabiyu lay wax wala yaa ayyuha rasul. kon gis nga yonantu yàllaa ko fonk ba du ko joxor yàllaa ko fonk tamit ba du ko sàllawlu yonantu yi ñaar fukk ak juróom soo jëlee ñaar fukk ak ñeent yi ci alquran yépp ku ci yàllay tudd sa tur da lay sàllawlu su fekkee ci woote la waaye buy woote muy tudd sayduna muhammad da koy takkal garaatam ba bala koo tudd. yàlla noox mooy premier yonantu buñ yoonal da koo sàllawlu yaa nooxu innahu laysa min ahlika mu tudd yonantu yàlla ibrahim mooy ñaareelu yonantu ci ulul asmi lum ca wax wa naadaynaahu an yaa ibrahim da koo sàllawlu ba muy tudd yonantu yàlla Muusa moo ca tegu da koo sàllawlu yaa Muusa in istafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma ataytuka wa kun min ash-shakirin ba muy tudd yonantu yàlla Isa yaa Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya buy tudd sayduna muhammad ci woote du ko sàllawlu yaa ayyuhal muzammilu yaa ayyuhal mudassiru yaa ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharimu yaa ayyuhar rasulu balligh. lim tudd aw turam ci alquran bariwut te ba mu ko ciy tudd woowu ko. nga gis tamit ñeenti yoon la ñëw ahmadu ñëw na benn yoon waaye duhut xoote yati min baadi yasmuhu ahmadu xoowut ko muhammad ñëw na ñeenti yoon waaye du xoote maa kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum wa ma muhammadun illa rasulun muhammadun rasulullahi nuzila ala muhammadin waaye benn du ci xoote su koy woo daal yaa ayyuha nabi yaa ayyuha rasul moo ci gën a ràññeeku lépp ngir fonk sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam